xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Sow di akub journaliste chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi ne waruñu woon a daal di teg loxo kii di Badara Gadiaga daal di koy tëj ci kaso bi. daal di teg loxo kii di Abdoul Nguer daal di koy tëj ci kaso bi waaye tamit waruñu woon a teg loxo kii di Ahmed Ndoye daal di koy tëj ci kaso bi ndax ne ñooñee kàddu yu mu yëkkati Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi kàddu yu mu yëkkati woon moo gënoon a garaaw te li ni mel sababul woon ñu téye woon ko moom daal di koy tëj ci kaso bi si li ni mel kii di Omar Sow ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi daa yëkkati woon ay kàddu Sénégal yëpp di ko dégg. mu ne Madiambal Diagne dafa fen ba daal di ñuul kukk waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko jiñoon na fi Mohamed Saleh nekkoon ministre conseiller que ne kookee moom mooy xaamaan di aku personnage boo xam ne personnage bu diabolique la bu bokkoon ci aku film ne tamit kii di Ousmane Sonko moom moo waxoon que ne président Macky Sall dañ ko waroon a daal di daggatee comme ni ñu defoon Samuel Doe donc ne dérive yooyee yëpp Ousmane Sonko amaloon te muy ay dérive de langage ne li ni mel teewul woon kenn teg ko woon loxo ci li ni mel waaye ne Abdoul Nguer Badara Gadiaga ak Ahmed Ndoye ñooñee ginnaaw ba njëkkatee ay kàddu yu déplacé daal di koy jëmale ci jëmm Ousmane Sonko ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di leen di tëj ci kaso bi te ne li ni mel du dëgg du yoon ne dérive de langage ci réewu Sénégal moom dafa daal di jàpp que ne délit la waaye nag délit la boo xam ne warta sabab ñu daal di jàpp akum nit daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.